asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyu ñoo ngi leen di ziar bu baax revue de presse bi dañ ko door fii ci Sénégal foog journal bi di record yéenekaay ma nga fësal match bi war a am tey ji challenge ci diggante Sénégal ak Cameroun match boobee nag ku ne mën na caa gagné loolee la journal bi di record xamle waaye nag Aliou Cissé mi ngi journal bi li mu xamle moo di tey jii de dañoo war a retrouver waat suñu efficacité maanaam suñu mën a dugal tey jii dañ koo war a gisaat lool ndax kat bi ñu jàkkaarloog Algérie gisuñ ko woon waaye Rigobert Song yi di entraîneur bu Cameroun mi ngi journal bi li mu xamle moo di tey jii nag dañoo war a def différence def exploit mën a dóor équipe bii di champion d'Afrique en titre di Sénégal waaye gone gi di Habib Diallo tamit mi ngi journal bi tey ji nag mën naa doon attaquant bi nga xam ne mooy départ taxaw foofee ànd ak ñoom Sadio Mané loolee la journal bi di record xam journal bi di Wii Sport moom ma nga fësal ci xët wu njëkk woo Vincent Aboubakar ak Sadio Mané ginnaaw 2017 ba léegi jàkkaarloo wuñ waaye tey ji danañ jàkkaarloo challenge match bu neex lay doon nag looloo tax journal bi ne un premier round à prendre tey ji nag ci ñoom ñaari équipe yooyee kenn wërta perte ndax kat 38 000 supporters ñu ngi leen di xaar foofee challenge journal bi di stade di yéenekaay ba nga fësal moom it ñaari stars yi ci xët wu njëkk woo Vincent ak Sadio tey jii de danañ bëkkante bala ñoo mbëkkante waat ca kaan ba ndax ñetti weer rek moo ci des ñoom ñaar ñii danañ jongante waat ndax kat ñoo bokk pul ca kaan bay amee ca Côte d'Ivoire waaye nag tey jii bu ñu sukkandikoo ci stade yéenekaay Nampalys Mendy dina départ ca match boobee journal bi nee na Nampalys dina départ ca këram li tax mu ne ca këram nag gone gi ca Lens lay football te match boobee ca Lens lay am capitaine Sénégal di Kalidou Koulibaly tamit mi ngi journal bi tey jii de li nga xam ne moo di match bi danañ ko jouer ak suñuy xel waaye Aliou Cissé it mi ngi journal bi li mu xam ne moo di tey jii de danañ indi mbir yu bees tàq mbir yooyee de journal bi nee na mën na caa bokk yóbbu Krépin Diatta ca latéral ba xool ba xam waaye Rigobert Song tàggat Cameroun tamit mi ngi journal bi nee na jamono ji amul benn pression te jàpp nañ day door équipe bi di Sénégal journal bi di Point Actu Sport tamit match boobee la fësal ci xëdu njëkk wax tey jii de jàkkaarloo ay gaynde lu mënta ñàkk la challenge ndax kat ñaari équipe yëpp ay gaynde lañ leen di wooye bu dee Sénégal ñu naan leen les lions de la Teranga bu dee waa Cameroun ñu naan leen les lions indomptables tey jii nag ñaari équipe yooyu noonu danañ tasee challenge Tribune Sport tamit match boobee la indi li mu xam ne de moo di 16 match yi nga xam ne Sénégal football na ko Cameroun fukki match ak juróom benn yi tey jii de Sénégal dana jéem a wuti juróomeelu victoire am ndax kat ñeenti victoire képp la ca am tey jii nag challenge dana jéem a wuti juróomeelu victoire am waaye waa Espagne tamit ñi ngi journal bi qualifié nañ ca Euro 2024 ba loolee nag ka leen ko may moo di gone gii di Gavi moo tax foofee ca Espagne journal yëpp moom lañ fësal ci xët wu njëkk wa sport nekk ca Barcelone doy na ci misaal Euro Gavi loolee la journal bi xam le Espagne démb buñu amee ndam gone gii di Gavi moo leen ko may ndax bit ba am ca match ba moo ko dugal waaye Norvège lañ doon jàkkaar loolu bu Erling Haaland Norvège googee nag toog nañ ndax démb défaite bi ñu am moo leen ko may Erling Haaland gisut dara ca match boobee Alexia Putellas tamit mi ngi journal bi dugg na ci histoire de loolee la journal bi xam le ndax kat démb bi ñu jàkkaarloo Atlético Madrid la dugal 182e bitam équipe Barcelone bu jigéen bi nag jamono ji gone gi di Alexia moo ci ëppale ay bit ndax kat démb la dépassé gone gi di Jennifer Hermoso João Félix tamit mi ngi journal bi jamono ji nag ma ngay def ay match yu baax ci FC Barcelone loolee sax bokk na ci li tax Barcelone bëgguñu mu dellu ci Atlético Madrid waaye nag Barcelone xam nañ li gone gi di jaar 80 millions d'euros Barcelone nag liñ bëgg moo di João Félix ci jëmmam teg pression waa Atlético Madrid xamal leen ne bëgguma dellu ci seen club boobee bañ man koo jaay FC Barcelone ci njëggu gën a yomb journal bi di Mundo Deportivo it Gavi la fësal ci xët wu njëkk wa Euro Gavi démb de yóbbu na Espagne ca Euro ba ndax benn bi moom boobee mu dugal doy na waa Espagne ngir ñu mën a dem ca Euro ba journal bi di AS nekk ca Madrid tamit moom la fësal ci xët wu njëkk wa waa Espagne de tëb nañ jëm ca Euro ba loolee la journal bi xam ne démb nag bitub Gavi bi moo leen assuré ne danañ jëm ca Euro ba démb nag gone gii di Erling Haaland gisul dara ci kanam gone gii di Unai Simon ndax lu mu doon rek gone gi génne ko démb nag Norvège gu suufe loolu lañ gis ci kanam Espagne Rodri ak Fabian Ruiz taxaw ca milieu ba di ko gérer waaye Arda Güler tamit mi ngi journal bi moom jamono ji yëgatul benn méttit te entraînement bi nga xam ne Real Madrid war na koo amaat dina ci bokk moom Arda Güler journal bi di Marca moom équipe bi yëpp la fësal ci xët wu njëkk wax Euro 2024 di kenn du ko nettali waa Espagne li ko waral nag mooy bi nga xam ne démb Gavi dugal na ko waaye 1992 ba léegi nag amul benn compétition mag boo xam ne organisé nañ ko ci adduna bi te waa Espagne demuñu ca journal bi nag nee na démb Erling Haaland gisul dara li ko waral mooy Luis de la Fuente mi tàggat Espagne dafa waajal match bi démb waaye it gone gii di Rodrigo di joueur Real Madrid mi ngi journal bi moom nag mooy yëkkati kàddu li mu xam ne moo di man bëgguma jouer numéro 9 maanaam pointe waaye maa ngi koy def nag ndax loolu lañ ma sant loolee kàddu di Rodrigo la waaye journal bi di Estadio Deportivo nekk ci Séville ma nga fësal ci xët wu njëkk waa Espagne la mu xam le nag moo di Haaland dana seetaanati ab compétition ci ab téléem ndax kat coupe du monde bi demu ci woon ci téléem la ko seetaane waaye Euro bi it demu ci téléem la koy seetaane loolu la journal bi xam ne ndax Espagne moo leen duma démbu daal di leen génni ci compétition boobee waaye nag Espagne liñ bëgg moo di jéem a jël première place ba ndax mën a am poule bu yomb Assane Diao tamit mi ngi journal bi doomu Sénégal ak Espagne moom nag ñaari club dañ koo bëgg loolee de kaddu journal bi di Estadio Deportivo la équipe bi di Manchester United nekk ci Angleterre ak Liverpool nekk ci Angleterre dañoo bëgg Assane Diao ca Italie journal bi di la Gazzetta dello Sport ma nga fësal Sandro Tonali ci xëdu njëkk wa Tonali ci ban risque nga dugg loolee la journal bi xamal ndax Tonali kat pare na def ni Fagioli def ànd ak waa police ngir ñu mën a xam ñeneen ñi nga xam ne laale nañ ca wàllum paris sportif moomee waaye loolee nag génnewu leen ci ndax ba léegi ay daan yu toll ci ñetti at jàpp ba juróomi at mën na leen cee fekk Berardi tamit mi ngi journal bi suba nag waa Italie gépp moom la ñuy xaar bu ñuy jàkkaarloog Angleterre ca Wembley waaye journal bi di Il Romanista ma nga fësal ci xëdu njëkk wa José Mourinho moom nag mën naa bañ a yàgg ca Roma ndax li mu bëgg moo di contrat bu jeexee ci 2024 mu dem fële ci Arabie Saoudite te waa Arabie Saoudite nag ubbil nañ ko buntu
yi donte sax waa Roma doyaluguñ ci ñoom waaye journal bi di Il Romanista nee na Mourinho dana jóge ca Roma bu contrat am jeexee. Star Sport nekk ci Angleterre ma nga fësal ci xët wu njëkk wa Jim Ratcliffe ndax kat moom jamono ji moo gën a placé wu ngir jënd équipe bi di Manchester United donte yàgg na koo xëccoo ak gone gi dëkk ca Qatar di wuyoo ci turu Jassim Ben Ahmad Al Thani waaye nag Jassim moomee génn na ca course ba jamono ji Jim Ratcliffe rek moo ci des te nag bu juboo ak famille Glazer bi nga xam ne ñoo moom club ba pare na ngir jënd équipe bi di Manchester United. waaye journal bi ñëw na ci match bi doon dox démb ci diggante Pays de Galles ak Croatie. Pays de Galles moo ca am ndam ñaari bal ci benn. Harry Wilson di joueur Fulham moo dugal ñaari bi yëpp. xibaar yi bur na mbokk yi cant ngërëm ñeneen xanaa fàttali leen ngeen abonné bés cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du leen njëkk a jot. jaa ngeen jëf.